asalaamaaleykum mbokk yi képp koo xam ne bëgg nga jàppale Académie Asrar sa numéro baa ngi nii ci kaw 77 666 53 72 ngir ñu gën a améliorer gën a defar son yi gën a defar image yi wut jumtukaay yoo xam ne mucc ayib di leen ziar di leen ñaanal jàmm tawfiq. aywa asalaamaaleykum wa rahmatullah di nuyu leen yéen ñëpp ziare leen ndokkal leen ci weeru gàmm gii di dem ci jàmm ak salaam di ñaan yàlla nañ ko yàgg fekkee yàlla faj aaju yëpp tàppe xol yi ñu nekk benn ñu ñëw tey ci sirru yaasin problème bu mënti ama problème bu mënti doon du ma ne kenn essayel dama naan defal nga gis baaxaata mbokk mi nga amul nekk ci kaso sax caabi féete ko ginnaaw soo ko dawalee yéen yàlla génn ko ci kàttanu yàlla yomb na jafewul da ngay def naafila ñaari raaka bu nekk ginnaaw fatiha yaa ngi jàng suratul xadri inna anzalnaahu fii laylatul xadri ba mu jeex juróom-ñaari yoon ñaar raaka yëpp loolu nga ciy jàng boo selmalee ngeen istixfaar 999 mooy rafiu darajaati salaatul fatihi 19 subhanallah 999 ba tey mooy rafiu darajaati ba pare nag tàmbali yaasin ci bopp yaasin boo ñëwee ci mubin bu njëkk ba bi sax dama ko tëb gis nga dama ko tëb de mubin bu njëkk bi waaw laf su mubin moo waroon dugg fii moo tax yow maa naa la nga xoolal ma su ma juumee nga wax mais xooloo gis nga fii war na am mubin donc mooy mubin bu njëkk bi boo fa eggee nga jàng laax sax tiilin 41 fois alhamdulillahi rabbil alamin première aaya bi jiitu ci fatiha 41 fois innama amruhu iza arada shay'an an yaqula kun fa yakun foofu nga yem juróom-ñaari yoon nga tàmbalewaat yaasin boo ñëwee ba heureusement bi indi naa mubin boo ñëwee ba ci ñaareelu mubin bi nga indi max sax tiilin 41 fois arrahmani rahim 41 fois innama amruhu ba mu jeex juróom-ñaari yoon nga tàmbalewaat yaasin ba ci ñetteelu mubin bi nga indi kax tax tiilun xaaf la kax tax tiilun bu la neexee nga ne tiilin bu la neexee nga ne tiilun 41 fois maliki yawmi diin 41 fois innama amruhu ba mu jeex juróom-ñaari yoon nga tàmbalewaat waaw innama amruhu ba fa yakun ngay yem innama amruhu iza arada shay'an an yaqula kun fa yakun foofu nga yem juróom-ñaari yoon nga jël tàmbalewaat yaasin ba ci ñeenteelu mubin bi nga jël nax sax tiilin 41 fois iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 41 fois innama amruhu ba ci fa yakun nga def ko 7 fois ila ndax gaa ñi dañu en général fa yakun mu gën a leer boo ñëwee ba ci fa yakun nga yem fa nga def ko 7 fois nga tàmbaliwaat yaasin ba ci juróom-benneelu mubin bi ndax yaasin am na juróom-ñaari mubin nga indi xax sax tiilin 41 fois siraatal lazina an'amta alayhim 41 fois innama amruhu ba ci fa yakun juróom-ñaari yoon nga tàmbalewaat yaasin ca bopp ba ca mubin juróom-ñaareel bi nga indi dax sax tiilin 41 fois ghayril maghdubi alayhim wala daalliin amin 41 fois innama amruhu juróom-ñaari yoon nga eggale yaasin foofu moom yaasin bi day jeex moo xam sa mbokk bu nekk ci kaso moo xam problème bu mu mënti doon ak lu problème bi mënti toll boo ko defee yàlla dimbali la ci am na ñuy wax ne buñ ci bëggee ubbi nit dañuy jël juróom-ñaari sondeel buñ yemee ci benn mubin ñu taal benn sondeel bàyyi ko noonu muy tàkk anataan na buñ ñawaaree ci ñaareelu mubin bi ñu taalaat benn sondeel bàyyi noonu mu tàkk bu yaasin bi jeexee ñu toog di surveiller sondeel yi mais dañ koy teg foo xam ne nag bu nekkee su suuf sa baax na mais boobu moo gën a compliqué mooy da ngay dem géej tibb suuf ci suuf sa boo ñëwee suuf si yaa ngi koy tibbee innama amruhu iza arada shay'an an yaqula kun nga naj benn dank suuf def sa mbuus ba mu mat juróom-ñaari dank boo ñëwee aussi nga def ko am na ñu ko def cercle bu fekkee sa bopp nga koy liggéeyal nga def ko cercle toog ci digg bi di ko liggéey almet bu nekk benn brin bu ne mooy taal benn sondeel boo taalee mu fay tagal almet boobu mais kooku dafa compliqué
mën nga ko defal nit timit bu dee juróom-ñaari sondel mën nga jënd fukki boîte almet wala fukk ak ñaar wala fukk ak ñeent parce que boo ko sitee mu fay boobu dootu ko utiliser boo ko sitee mu tàkk nga taal benn sondel bu njàng bi pare nga bàyyi sondel yi ba mu fay ci suuf si nga dajale suuf si yëpp mu def ko ci ndox sangoo ko non seulement lépp luy liggéey bu bon bu nekkoon ci moom day dañ day faj feebar day ubbi bunt bu fekkee ne dañ ciy ñaanal nit moom nit ku am problème soxlaam ne la dama bëgg nga ñaanal ma dafa la sa yéene rek ci commencement bi liggéey bi yàlla maa ngi koy def jaamoo ko yàlla nag yàlla maa ngi def lii mais jaamoo ko yàlla di ci ñaanal sama mbokku jullit jafe-jafe yi mu nekk wala yitte bi ma tiis te yow yàlla yëpp yaa ko waral gis nga mbir yi boo ci jiitalee yàlla rek am résultat mais boo yaakaaree ne yaasin bii mooy régler sa problème di nga liggéey ba bëgg dee doo gis dara il faut mu leer waaw turu yàlla boo jël ñu ne la kii boo ko liggéey am xaalis nga fas yéene ci am xaalis kese ci turu yàlla boobu yaa ngi bokkaale il faut mu leer waaw il faut mu leer bu la ne yaasin boo ko jàngee juróom-ñaari yoon mu fajal la sa aajo nga gëm ko ba juróom-ñaari yaasin yi yëpp pour faj aajo dong kese moo tax nga jàng ko yàlla mën na la ca may aajo ba de waaye am nga ci bàkkaar bu rëy waaw da nga koy jiital ci jaamoo ko yàlla ba pare ñaan yàlla nag ci jaamu yàlla googu yàlla fajal la sa aajo kon boo koy liggéey da nga koy def taabudan lillahi ba pare nag ci biir loolu yéene bi nga ñaan yàlla mu nekk faju aajo ci yow nga toog liggéey ko lépp nag ci benn jotaay dañ koy liggéey benn jotaay dama ne ko am soxla su la ñor xomm dugal ko ci nga xool xam nga juróom-ñaari tur yi des fois nañu ba dañ koy damm am na ñu teg fi taa tombe dañ koy damm parce que juróom-ñaari tur yi moo garaaw juróom-ñaari tur yi boo wàccee seen lim ñoom ñëpp daf lay jox 1389 bu la neexee mën nga yóbbaale fooy bi parce que lax tax tilin mooy jàpp 98 max tax tilin 108 tax tax tilin 168 bu la neexee ngeen calculer ndax tax tilin 118 jax tax tilin jàpp 71 xax tax tilin jàpp 668 ndax tax tilin jàpp 158 du Allah Muhammadu soo wàccee lépp mu jox la 1389 nga ñëw ci nit ruux moo tax ñuy dund nii ruux qalb nañ ci biir nit mais bët kese du ko gis appareil koy gis aqlu muy xel nañ ci nit te doo ko gis am déet jism moom nga mën a gis ci nit jism mooy lii ñu gis nii suñu jëmm yi jism ak bi ñuy wax sirru li yàlla dugal ci biir nit ku nekk mboota ngi si biir sa yow boo xam ne xamoo ko 5 yi ma wax soo ko additionné mu jox la 1389 moo lënkaloog yii ba pare lënkaloog ismulaay azam bu mag bi ñu bëri ne wax 1380 déedéet da nga ciy boole juróom-ñeenti xaruf yi mu jox la 1389 boo jëlee ruux 214 la aqlu 200 la qalbu 132 la jismu 343 sirru 500 boo wàccee lépp mu jox la 1389 de même que boo wàccee yii juróom-ñaari tur yii seen yaay la ñuy wax la mu xana jaxadin boo ko bindee daf la jox 913 mooy taxaw ci alam yaj'al kaydahum fi tadlilin ci alam tara kayfa kon gis nga amu ci lenn loo xam ne doo ko gis ci alquran karim mu des nag ndax yow sa xam-xam àgg na fa wala àggu fa mais loo fi weddi rek buñ toppee dale bi ci alquran lañ koy gis te am na ñoo xam ne tey boo leen waxoon la mu xana jaxadin ñu la turu jinne la wala turu bokkaale la or ka aaya la alam yaj'al kaydahum fi tadlilin nga jël juróom-ñaari tur yi mu jox la li nekk ci yow nit ba pare mu lënkaloo ak juróomi maqaama yi parce que ruux ngay fekk ci laaxóot la dëkk aql moo dëkk der astaghfirullah ruux mi ngi dëkk ci xaaxóot wala ruux jóge foofu la dëkk léegi boo ñëw ci aql mooy ñëw ci laaxóot di nga xam ne yàllaa ngi fi waaye mënoo ko teg bët mais xam na la wóor na sa xel moom ne yàllaa ngi fi nga ñëw ci xal bu nag bi ko war a gëm pour nga mën a jaamu yàlla lu koy jaamu lan mooy jaamu yàlla sa yaram nga ñëw ci jismu donc da ngay jóge ci xaaxut laaxut malakut jabarut naasut mooy sirru bi juróomi maqaama yooyu mooy juróom-ñaari 5 sens yi nga xam ne la ni nit ñi wax ne moo nekk ci yow 6e ba nag pour mu développer ci yow si sa capacité lay des yow nga fexe ba jóge ci naasut bi egg ci xaaxut
dégg naa ñoo ci Ahmadou Bamba waxoon na ne ku munta tàqale suukar ak soow astafurlah ndox ak suukar mun a maa tàqale ak yàlla waaw dafa àgg ay maqaama la moom la nit ñi wër ci kam sax sasun xamoo kam sax sasun waaw kam sax sasun alhamdulilahi alquddus fii nu koy waxtee sax alhamdulilahi alquddus fii xaybil xaaxut al mutajalli ba mu jeex juróom-ñaar yooyu wala juróomi maqaama yooyu waaw juróomi maqaama yooyu nit dina góorgóorlu dina jege ci naasuut di góorgóorlu ci jaamu yàlla ba dugg ci jabarut mooy àllamul awliyaaw képp kuy wàll yu foofu nga yem ci jabarut boo góorgóorloo mën nga dem ba ci malakut yow léegi ruuxu malaaka nga yor soo góorgóorloo di nga dem ba jaxasoog yàlla muy laahut muy sifaatu ak asmaa yi soo góorgóorloo mën nga dem ba ci xaaxut foofu nag moom dootoo gis dara boo ko too de bu la ne ban anta boo ne ana rek daanu uhuwa rek ñu bëri góorgóorlu nan ba taxaw ci bunte bi fëgg kookal la nga ne man la diw ñu la dawoor allez descend tout de suite waay am na waaye man anta nga ne huwa marhaban doo gis dara nag doo gis dara sa bopp sax dootoo ko gis far leer gi daf lay enveloppé dootoo gis dara tous dootoo ko gis ku góorgóorlu nag àgg fa waaw bunte bi boo ko ubbee dootoo gis dara yàlla xam na ko leer kese ngay gis leer kese yow sax dootoo gis far ma xaama la am na ñoo xam ne jaral na leen ko waaye góorgóorlu rek nag góorgóorlu rek bu ko defee ñu récapituler te ñëw daw waaw problème bu mu mënti doon laa wax bu mu mënti doon mais nag boo ko liggéeyee ba pare boo mënee saraxe seq gu xonq waaw bu la neexee nga rendi ko jox sa njaboot ñu lekk yow sa bu la neexee lekk ci mais rendir rek na dara di tuuru seq bu xonq na tuuru rek bu la neexee sax yow ñu toggal la ko yow kese boo bëggee waaw nga togg ko yàgg sa njaboot bu njaboot gi xawee sa kan mën nga def ñett bu juróom seq yu xonq waaw noonu loolu mooy sarax sa aywa problème bu mu mënti am laa wax nag de problème bu mu mënti doon aajo bu mu mënti doon bala nga xam ne Yaasin mooy Seydina Muhammad nga toog liggéey ko aywa ñaari raaka bu ci nekk ginnaaw Fatiha inna anzalnaahu fii laylatil qadr ba mu jeex juróom-ñaari yoon nga sëlmal nga jël astafurlah 999 salaatul fatihi wala salaatu bu la neex ndax am na ñoo xam ne boo ne salaatul fatihi ñu xool Tijaan waaw dëgg la waaw moom neexut a dégg waaye loolu la waaw waaye nag bu la neexee yow bu la salaatul fatihi doyul jëlal beneen mais nag doo jël bu ko gën pour muy leer mënoo jël benn salaatu bu gën salaatul fatihi amut ba xataa jawharatul kamal ndax yooyu yëpp ay nitu ko tëgg salaatul fatihi yàllaa ko tëgg alxuraan la tamit moo tax amul ak moroom benn moo tax salim amu ci dara luy tâche amu ci inna allaha wa malaikatuhu rek la moo nekk nii kon mun a am salaatu bu ko gëm Cheikh Ahmed Tidiane Chérif nee na bu yàlla bindoon junniy gox bu nekk mu dugal fa junniy góor yi dund junniy at jour bu nekk ñu zikkar junniy salaatu yu bokk ak salaatul fatihi seen junni yooyu yëpp boo ko dajalee teg ci balance benn peru salaatul fatihi mu wat leen ndax yàllaa ko ci def waaw moo tax doo ci gis salim am na nag ñuy jaay waane naan am na salim waaye salim ba de man gisaguma ko ci inna allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabi kon yow bi ngay def yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu yow sa bos mooy am salim waaye bu yàlla du am salim 19 subhanallah kese baat bi subhanallah 999 nga commencé yaasin boo ñëwee ba ci mubin bu njëkk ba nga jàng lax sax tiilin bii 41 fois bu la neexee nga indi tiilin bu la neexee nga indi tiilun mais ñu bëri lax sax tiilin la ñuy wax lax tax tiilin bu la neexee nga jànge ko noonu lax tax tiilin yëpp ni nga koy def kasara ci suuf alhamdulillahi rabbil alamin jarul maas xam ngeen ko 41 fois inama amruhu ba ci kun fa yakun mi ngi ci yaasin ci saar bi la nekk nga ñëwaat ci ñaareelu commencé waat ci bopp yaasin ba ci ñaareel bi maanaam da ngay romb premier bi kon ñëw ba ci deuxième bi masque yi benn la gis nga boo xoolee yii rek ñooy soppeeku mi ngi nii la mu xa na ja xa din donc lax tax tilin mbax tax tilin xas tax tilin noonu la ay fatiha yi bu ci nekk 41 fois inama amruhu 7 boo paree fii jeex na fekk na am nga sa benn séq bu xonq rendil joxal waa njaboot gi ñu defar ba mu normal togg ko mu saf sap nga lekk bu suur
lekk ba suur bu dee càngat bi mooy bi ma waxoon ci juróom-ñaari sondeel yi boobu mooy càngat bi waaw bu fekkee dafa am loo ci dàq tamit ngir bañ yàlla loolu am bu sondeel yooyu fayee da ngay dem gas pax nga jël suufu sondeel yooyu dugal ci pax mi suul lépp looy bañ mu jëm kaw wala lépp luy problème bu nar a am boo xam ne bu amee xëy na bokk gi tas wala mu ñaaw nga bëgg ko étouffer soo ko defee noonu jeex na def naa leer na wasalaamaaleykum wa rahmatullah